السلام عليكم بكي اللي قريب لي وبيني واحد اللي كمان اللي يعني عندك أفرق الميديا كيلك نعم كانوا تد ويسن وخمنا ليش ما يقول دي جزء كان ولا تمن ويكان سوي بزي اللي يعني هم كي ويكان ويقول بروموشن أفس الله ملا خمنا بس كوي فاتي أمون في بس بنا خمنا بلقي من سخلي أخوني écoutons vu dem ci 224 page ci jamono ñu ko jox ko ndaw yi da di ci def xëccu ñu bari jëri ñu ci tedd ci 36ème way bi ko bu tay mo ñëw ci lamb bu ñu ra and ak yeen ñu and ci ak Afrique Media ñu ñëw set ci ko tay nak fa ci ko ci os restaurant ma ra waxtaan ak mom ci bis bu reuy bu nga xamne mu ko wajjal on the 7 April 2018 bi ñu tek na ñu merci indi combat yu am solo taxawal ci sax combat yu am solo ñu gëjël ko gis itam di ko parce que waxtaan ak moom tam lan moo tax ñu gëjël ko gis ak lan moo tax ñu ñëwaat ci lamb ak lamb jeeg li muy àndal yëpp daawoon ko fi dindi ñëwaat so loolu dara la loolu moo tax tey solo moo toppee ñu ànd ak bu promotion bu rawatal ak moom si ñoom ñu promotion wa Afrique Media ñu ngay ak lu la jéggo jéggalu ci lépp lo xamné rek xadema la wala téx téx la yalla moy dogal suma ñëwaat yëpp dama ko sant yalla bu baax a baax ma dem sant wa yalla way suma ñëwaat dama sant yëpp lu yëngu di ko yëngu la ko doon amoon naa pas-pas bi gommi am naa moom ànd ak ñu ma dal ñoo xam ne ñoo ma daroon ma am exécutive ak staff yoo xam ne maa ngi leen sant bi léegi di leen ci rek ak ñi nga xam ne ñoo ma doon jàppale waaye lépp loo xam ne rek mbébét laay tamit di kontaan si ndax mbër ñi ñi nga xam ne ñoo ma daan kuréel tamit wala ñoo daan kuréel askan bi parce que lamba ji seen moom problème promoto moom dañ ko def pour ndaw ndaw ñi di ko jëriñoo ñeneen di ci jëriñoo seen i njaboot yi ci jël so kon soo demee bi mënatuloo rek na nga delloo sa gannaaw nga seet ban yoon daa jëlaat ko ñu waaye sax ñëwaat bi sax bugguma ko parce que foog naa toog naa ñaari at ñu fi mooy ñetteel bi daal ma ne duma gën ci ñu maay ko ñii si làmb foog naa ne yow xam nga ci dara ak suma staff am na yoo xam ne tamit santee ko yàlla parce que benn bëb mënta taxaw si biti ne man maa tax nga xaalis te loolu moom la promoteur di ñaan di ñoo ñaan yëpp mooy nga mën a tigga bi pare soo ñibbi sax ak certain dalas nga ñibbee moom parce que sponsors amul waaye lépp loo xam ne rek mun naa protect sa image te doomu jàmb du toog si biti mais yow yaa ko amee xaalis loolu lu sante yàlla ma amoon ci lu ma neex da génn ci te kenn topp ma léegi nag ñëwaat bi nga wax ñëwaat bi nag dama ko sant yàlla bi léegi di wax rek ne suma njaboot nangu ñu wax suma jabari kenn nangu doon suma doom yi tamit di seen fi waaye xam nga natt yenn yi daf la day tegu te du natt boo xam ne métit la wala xam nga ba ànd ak seytan lii natt bànnee la te lamb suma topp la suma adam na gombeñ ni yàlla di mën a dugale xale yi toppa nañ nag guddee bëccëg yoo xam nga ci lu leer mbër yi guddee bëccëg ñu maa koo sonk pour ñëwaay suñu wax si rëdu yi média bi tamit sant journaliste yëpp parce que ñoom tamit góorgóorlu nañ ci dama ñëwaat waaye suma ñëwaat bi tamit am naa ci yaakaar ni yàlla mun na cee def jàmm parce que am na lu bëri lu ma jàpp soo gisee duma daan mën woo dem si event yu bëri mooy ni lii na ko te suma ñëwee rek comme niñ ko wax jëbet la day bay sukar soo lekkee sukar yaa loor sa bopp moo tax may daan bañ a dem si event yu bëri di jéggalu promoteur si pour ñu xam rek natt boobu laa doon wax waaye li ma wax mooy ñëwaat naa te ñëwaat naa si beneen façon parce que kudu roy rek doo jàpp te am na lu bëri lu ma roy si ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne ñoo nekk international so làmba ji may tëgg si bii comme naa ne on the 7th of April muy làmba ji nga xam ne am naa ci yaakaar ne
international té international bu ko déggé ci lamba fi muy diganté Sénégal ak Gambie ma rafetlu ko nak lool ni liñ féké rel ni mu won la rek ni daw ci waxtu bi ciow li bari won way ñu dina wara délo santé so gisé nak ma délo jukkal président Macky Sall ci drapeau bi moy ni pour woné rek ni ak mi daw ci jamono bi kenn ku nekk Sénégal nga don ci toro té liko waral yépp moy mom ak ñi ko jappalé gouvernement nak ak African Union bi ak ECOWAS waye lool yépp farlu bi ci def motax bi yépp am ak tamit ñaan ci réew mi amon ndaw ñi tamit yaru parce que gi nga fi ko ni Gambie li fi amon ci ko ni ndaw ñi yaru lene nga gi waye ni ci ne sante ya té paré ndaw ñi dañ ni pour ñu jappalé jappalé bi moy ya nga gis west bi légui Europe nangotu xalé ya nga gis problème ci ñoo nekk so su fekké ni loolu amna man ma nekk ko xamni ma ngi yëngatu ci loolu té lamba nekk lo xamni tay ko nga ni mu nga bénéfice 10,000 wala 20,000 nit ci sa bénn programme loolu rek gouvernement dañ ci wara taxaw bi lepp lo xamni moy doxal lamba ñu jëm ci gor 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 lu moy waxuma sax ñu jox la xaliss waye mu nañu mu indi matuwaay yo xamni ñom am nañ bodis yo xamni ñu ngi am promotional budget yo xamni mën nañ ñoo def ci ndaw yi li ma bañ moy for example ñu ko fe gis société billboards ak adverts ñoo gis ñu ko fe gis yo xamni ñun ci suñu doom yi ak ñun ci suñu bokk ñoy jënd ak crédit di call ci xaaliss yoyu bëm dajal ñu jël ñom ñu nekkuñ doomi réew mi nekkuñ doomi réew mi ba paré ñëwaat jox ko yeneen doomi réew yi ci biti xaaliss ñu lay gis billboard ci ñu taxaw ñu fay leen ay millions of dollars nga loolu tamit foog naa ni góor gi war na ñëw ci kuura tamit maa ngi leen sant di leen gërëm di wax ni régulation ñoom foog naa ni war nañu ci dimbale ba nga xam ne lépp loo xam ni promotional budget la war government wala nguuri Gambie wala youth si war nañ ci am 50% si loolu parce que loolu moo ñoo dimbale lamba ji di dox Sénégal la na ko taxaw loolu la rek promotional budget bi la gars yi di jël société yi oil companies moto yi ñoo jaay essence ci yoon bi la ñoo jaar doomi réew mi leen la dawal doomi xam nga essence bi passage yi doomi réew mi la ñooy fee xaalis xaalis bi yëpp mën a dajal so kon IDK ni ñu def dafa am solo nit ñi ñëppal ko gis dañuy wax mu leer su ko defee ñëpp kenn ku nekk xam nga bul nax sa doomi réew ba ñun ñu mën a am xaalis loolu dafa am solo waxuñ ni xaalis yu jóge si international force waaye lii dafa am solo ba pare oil companies yi ñu xam ni ñoom moto yi jënd essence bi wala gasoil bi fii la ñoo daw si suñ tal yi ñun ñoo cee duga fay pass ñun ñoo suñ road taxi suñ xam nga yooyu yëpp dañ ko war a seet ñu ne nañ dimbale ndaw ñi ndaw ñi gouvernement mënta jox ñëpp mu ndajo ñëpp liggéey waaye su fekkee ni xala na yoon jox moodu laysin yow nga jënd sa laysin ni da nga promote musique kii jënd laysin ni mu ngi promote bore kii jënd laysin ni mu ngi promote football loolu yëpp si yàttal ñaata thousands yooyu di jënd yooyu ñoo nekk si affaire football so ni ñu jàppalee football dem nañ mu ne ko jàpp parce que football tey su national team bi di jóg fii ñu nekk lañ ko def xoola ndaw ñi léegi xale yi ñu ngi jóg dem Sénégal di bore ji di am ndam di am ndam te ñoom ñoo ko cotiser xam nga si seen biir commitment bi is there xam nga kuy dem ci Sénégal pour jos pour sopondo xam nga ni kooku jàmm rek la bëgg su jàmm jooju fessé si biir dëkk mooy ne support ni okay su fekkee ni kenn ku nekk sax am na hondetala si suñu ñibi ci ram ci lamba bi ñoom entertain nga leen téem nga leen parce loolu lañ dugal dafa bokk si loo xam ne dafa di waaw parce que am solo am is et puis incha allah am na foo bàyyi woon lamb ak fi ko fekk lan mooy différence waaw lamb dafa avancé man ci li ma fi fekk la man li ma gis lamb dafa avancé
li tax mané lamba dafa avancé né ni waxon na ko ci bénn mité ma djogi di bayyi ko mo so li fon na ko mo ta ci sax bari wuñ won ni té amé won doole bi xéréñ bi tamit yokku tak parce que société ko melni ala digëna fi bëss yo xamné digë ak nasir yoy yëp ay kiyam tan nga ñëwaat ci islam pour mo so gumbo geey xam nga yi yëp la min ci am champion sans understand yi yëp dafa nekk lo xam ni dama la wax dañ ne la everybody is committed because kenn ku la fini tege na lamba te du suma xaalis la yuus daf la da xaalis la yuus naka nga amee xaalis bi dan ko deewo so ni ko liggéey toog keneen liggéey bosam toog ñun ñëpp dañ doon toog xale yi di timit ay jafe-jafe waaye promoter fi gàcce ngaalaam yi su li ñoo def parce que société su la alaa waxoon ñu dugal si xaalis Lamine Thiam wax la ko Gumbo wax la ko Islam wax la ak yeneen promoteurs yi ma tudd su ma jumee nañ ma jéggal foog naa ne loolu am na solo nga demaat itam si média média bi bu dee ngoon mu ngi def loo xam ne loolu tam mu ngi dimbale réew mi in a sense ne su fekkee ni yow média bi yéen da ngeen faa toog di waxtaan yoo xam ne moom la xale yi bëggal ñu ko toog di lifit foog naa ne loolu tamit lu am solo waaye dag ma laaj lu am solo pour suma lamba lamba bi nag motoon naa ci tuuti nii dama dellsiwaat waaye dellsiwaat ak xereñteef xereñteef boo xam ni dama cee toog guddi ak bëccëg di wax waaw xam nga tamit jàng ñu ne balaa dëkk balaa moo neex lakk buñ ko xëddaati dinañ ko dem waaw xam nga lakk naka xoddeeku bi nga lakk léegi waaye ca lakk la ba par kenn du ko war ni ñax mi bëri waaw rasoog yëpp a ngi tëj waaw so loolu sóoraale nañ ci te moodu foog naa ne maa ngi sant yàlla bu baax di sant yàlla di ñaan yàlla mi yàlla bu yaakaar ko te li ma ko defee sax daf ma ne diggante ñaari réew lu ma neex la ko lamb ñëw neexati ma ñëw tamit teg ci combat yoo xam ne yu ma yàgg xam nga day combat Sénégal bi waaw combat Sénégal mu nekk loo xam ne beneen affaire la ma tuddee ko keneen koo xam ne tamit beneen xam nga partenaire am nekk ci réew mi muy Adama Barrow ak Macky Sall xam nga léegi Gambie ak Sénégal benn bi in a sense kii nangu na ne kii mooy suma bros kii nangu na ne man maay mag kii xam nga loolu moo fi war a nekk kal ak yubit yooyu moo fi nekkoon loolu la continue waaye di ma wax rek ni gën a ñaax ndaw ñi ñoom tam yar ak tegu memut li ñoo wax ni yëpp dañ ko wax waaye suñ duggee si lamba ji muy wax ni yar ak tegu soo ko seetloo Sénégal lëj ñoom dañ ko teg ñoom nekk na seen gi ko mbër ak ñu ko topp ñuy support amateur yi yëpp dañ war di ànd ak seen sax jóg ngaa dégg problème Sénégal affaire yi violence doo ko dégg loolu yëpp dañ ko ñëwaat teg ko seen bopp ñu xam ne lamba ji bawut la lamba ji moo leen bugg a toppale ñoom tam ñu bugg a lamba topp kon ñaan ñu bugg a naka la ñu ñaan ñu bugg a te naka la ñu def ànd bu rafet surtout tey mu tombé seen Valentine xaw ma waaw waaye ñoom ñaar yëpp laa ko jox ok ba léegi nag ñu bëggaa la ndax yow am na seen et puis am na ko si buur ànd ak wala boobu non fi ma toll nii aw ma ko ma ànd ak guma kenn waaw maa ngi yaakaar nag bind naa ay lettres di séntu ay sponsor yu mag yoo xam ne mun nañuy ñëw ñu yëngal gisam xam nga def ba baax boo xam ne dëgg bu fi mosee am tamit waaw du fi bari daal waaye bu góob naa ni su fekkee ni àndandoor ak partenaire yu baax am naa ko lamba ji mun naa dem fu sori parce que su ma tegee event bi on the 7 bugg naa ñamal yi beneen boo xam ne xëy na dafa nekk balaa wéeri koon te boobu am na mbër yoo xam ne maa ngi leen doon dox waaye xam nga rek comme gars yi dañoo biddanti time boobu ñu ngi suul te man suma xaalis bariwut boo ma ne xaaral ma xaaral nii su ngeen génnee time boobu dox na tamit mun naa am leneen soo gisee serialise ni ma serialise combat yi diggante Aston double tyson ak Africa Noir nga am benn combat bi bébé Sallum ak Bato ñooñu ku ba génn rek mun nga am keneen te boobu beneen grand combat la so may ñaan yàlla rek
bit bi ñu fété ko défa bé bu baax andé ci digënté Sénégal ak Gambie bi ko sénégalais Gambie ci nek yépp di lay ñaan ni li dama ko def ci indépendance Sénégal on di fort la indépendance den on di saving force weekend bi Saturday ba ci lañ ko def andé nak ak ambassade bi professeur Salim Ndiaye di nga xamni diga lepp lu rafet di ngeen ci Gambie Sénégal def ci liggéey na ci té ndaw la ndaw bu mut ndaw so ñu ko sant di ko gërëm ak staffam yépp di ñaan yalla su bes ba na yépp leer ci dëgëraay digal ci Sénégal ak parce que oor na ma ni lima yaakaar be yaakaar di nañ ci gis lo xamné buñ ko fi mësé gis tam bari parce que bu gëna su Macky mënta ñëw sax mu yoni Adama Barrow mu ñëw ku fi ci Adama Barrow mënta ñëw mu yoni prime minister wala vice president ak yeneen ministre yo xamné dañu joggé Sénégal ñoo fi lool yépp ku sagal ndaw ñi woni am nga nguur yi day oyof woni ndaw ñi ñoo leen xam nga société Sénégal lu kat ñëpp day contact parce que nit ki soo oyé sa kilifa mu ñëw rek lool dafa am solo lamba ci daf leen dimbalé lamba ci daf leen dimbalé bu ko ngeen mobilise do dajale xalé bi pare gisum kilifa dañu tay way su kilifa yi ñëwé rek di ñëw na kilifa ci kaw xam nga ku doon def lu ku doon bëgga def lu graw sax wala di jema turbali dina ko wañ lool yëpp da ñu ko ñaan bu gaay ñëw bi pare sponsor ci ne ñëw lu mu gëna gaaw parce que légui temps bi jot lay wax afrika mu jé afrika dal di ñu sante di leen gërëm di wax ni man sawar na pour liggéey ñu minu malen bu baax waye gëm na ni seen liggéey set na parce que yow dama bolé kenn ko xamné rek liggéeyam set té li yépp dañ ko def pour askan bi gëna am yaatu way ci mbiri lamb bi mu siiw ñom tam ñu fessel ko bi nga xamné lepp lo xamné rek dañ ko ci soxla man am available end time suñ ma soxlé rek ni ñëw wax am man amu ben problème bési suma biir kenn suma biir office ku ma dox fu ne maa ngi ànd ak sama document bul wari lamba ji mooy suma lamb waaye maa ngi ko deloon njukkal pour delo ko réew mi Sénégal bi ñëpp dina na mbokk yi kooku moo doon bu promotion dañu ko lu wax di waajal bis ba am solo taxawal si ak combat am solo si diggante Afrika Noir ak Google Tyson nga xam ne mooy ruwaay Kaolack bi combat Sénégal bi yàlla ñëwaat am spécial combat bi si Bébé Saloum ak bato bu tamina ndoro nga ñëwaat am am bi 52 bu bandu japp ak ko jaro bu sérétula gum sé rew ñu na déet way mu ñëw amat bébé mbalo nek ci néma sax bu xam ak har yalla xam na mu ngi dem mu ci santé bo xam ci sax wala kër sëriñ ci ko defé ñu na déet way mu dañu indi waat tam rofo bu bëré Saloum ci digënté kan série boy bu club Keba Diom ak njarmeew bu ko fekke mu ci bolé mbokk yoy na bu promotion indi gum di wajal on the side di len tax di dajé inshallah ina ñaan ak Africa Media di ñu won fi ko fi bu promotion lool nak drapeau Macky Sall la di excellence président Macky Sall drapeau la lamb di dal bisu Sénégal di té am ci ci karam rawul ko té ñu ñoo gëna démé ci karam bi mu len di gëna la ma ñaan non ak Mat Mbay ak sama cameraman naka Mohamed jërëjëf Mohamed ci liggéey bi jërëjëf Mat Mbay content nañ trop.